jërë ngeen jëf mbokk yi ziar na leen ñuy seetaan Tektal TV bu baax a baax ñu ngi ñëw ci borom Tektal TV di sëñ Djily Fata Falilou nga xam ne que ñëw màggal ñëw ci këram farata la ci ñun ndax dafa doon loo xam ne que lu mënul ñàkk la ndax fi mu ñu teg ak fi ñu ko teg mu doon démb ak tey te ba ilaa yomi diini bu soobee yàlla lépp day rafet ndax baaxam ak yéeneem ci ñun bu rafet ak mën a yaatal mën a rafetal lépp li nekk ci moom bu baax a baax tam doon koo xam ne que ni muy dundee daf koo teg ci yoon di rafetal doxalinam ak jaam yi yàlla yi di dafa rafetal doxalinam ak ay waajuram di rafetal doxalinam ay rakkam di rafetal doxalinam ak i magam lépp mu teg ko ci yoon doxalin ak ay sëriñam yëpp daal mu doon koo xam ne que fu ko nit teg rek dafa am fu mu teg ña ko mag ñiy doon ay kilifaam moo tax muy am lu mel noonu te day gën a barkeel bu baax a baax sëñ Djily Fata Falilou ñu ngi la fekk nga xat lool taalibe siyaar nga boole kook sax dem ba sonn bay mel ne luy xaw a girib ni ndax sonn mais ñu ne comme ñun Tektal ak fi ñu teg ñu barkeel ci kàddu rek ci màggal gi lay nuyu waaw sëñ Cheikh maa ngi lay nuyu bu baax di la sant bu baax di am mbégte lool ci teew gi nga xam ne baaxoo nga màggal gi lu mu xat da nga bàyyi yitte yëpp ñëw fii ngir kóllëre gu dox sama diggante yow muy loo xamante ne bii du tey démb loon Kébé rek léegi la fi jógee Kébé ma koy tooj naa suñu télé ba ci LCS waaw loolu du tey kon yàgg na maa ngi lay sant bu baax di am mbégte lool ci ñëw gi nga ñëw fii te xam ne yow moom lu ma xat lu ma fatu wala lu ma tëjut boo ñëwee ma ubbi dalal la bu soobee yàlla. sëñ Djily Fata Falilou ñu wax ci màggal ren ñu gis ne jamono ji diggante sëriñ ak taalibe dafa am polémique yoo xam ne que ba àdduna sosoo ba léegi mësul am muy doon xeetu jaxasoo léeg-léeg am yoo xam ne que dañ koy jiñ sëriñ si am yu ni jiñ taalibe yi benn bu ne am muy jaxasoo mu leer na ku nekk ku deful tekk rek ba mutul di nga jum te loolu nan lañ ko mën a defare ba nga xam ne que yar gi nga xamoon démb ak tey dina fi des te dëgg dina fi des. xam nga maanaam polémique boobu mën naa ne boo tudd ci réseaux sociaux yi nga gis te réseaux sociaux yi ngay xool ne ay benn nit xam nga lu mat 10 millions nit kenn wax ca rek nga bëgg a jël wax ji yëpp maanaam boole ko ci 10 millions yëpp mel na influence yi ne fekk na yow mi ko seetaan rek xëy na yow yaa ko déglu donc loolu moo tax waxi picc la daal ñuy wax ci réseaux sociaux yi nit ñi moom seen pas-pas ak seen passeef ak seen taalibe bi waxtu nekk day gën a yokk waaye gëmu mën a am na leen lu ko mën a wàññi misaal maa ngi ni gis nga màggal gi ni mel ci taxawaay yi ci fànn yëpp ak contexte bi mu jafee nii nawet bi fi mu toll nii jamono ji ni mu xate nii bu pare ndox mi ni mu baree waaye gis nga ne ren sax murid yi dañoo gën a rakkaaju waaw kon day wane ne maanaam lu ñuy wax la rek muy nekk ci air yi ndax xam nga tey mën ngaa wax ne bu la neexee sax nga ubbi sa ubbi sa nu ñu koy woowee sa benn site wax ne sax yàlla amul bu la neexee nga wax ko ñu gëm ne yàlla am na ñëpp danañ dégg ne wax nga ne yàlla amul te xëy na yow loolu nga ci jublu message bi na jàll rek ci kenn nit ci ñaata milliards ñoo gëm yàlla donc loolu la moo tax fi ne loolu ñuy wax ci réseaux yi moom ay wax picc la liberté la ku la nee wax waaye nag nit ñi moom fañ nekk kenn mënu leen faa jëlee waaw ndax bu dee sëñ Touba ñun murid yi sëñ Touba ànduwul nag moom ci ay caaxaan ci ak ngëm gi dañoo gis lu ñu doy sëkk ñu gëm ko te loolu di dëgg gu wér ceng moo tax nag te xam naa ne ñu baree foofu lañ tënku moo tax nag am riir ma mënu ñoo fëkk damay wax ne sëñ Bala dafa waxoon ne am murid day yor jikkooy ëkk te bañ yor jikkooy xob waaw ne ndax xob lu ñëw rek yóbbaale ko ëkk nag fam ne lu ñëw fa la ko fekk fi ñoom fa la koy bare riirandoo yi nag dañoo bari ak ñoo xam ne sax da ngay xam ne ñii duñu ay murid waaye dañuy daal di fas yéene wuñu boobu ngir wax ju ñaaw wala jëf ko waaye nag lu waay def sa bopp lu waay def sa bopp waaw sëñ Sàmbay la mu da wax naan ne nee na bis trahil bàmmeel ku ko dul xalaat ak ku ko dul bàyyi xel ak ku dul fàttaliku lu la neex defal waaye bis dana ñëw loo defoon ci lu dul lu baax da nga ko rëccu ba nga xam ne ndekete defoon lu baax rek mooy li am solo te nit ñi dañuy doxee noo xam dafa mel ne sóoraale tun bar sax sóoraale tun bàmmeel sóoraale waa tun ëllëg waaw xool rek jàpp nga ne daal xam nga ne fi ngay waxee ni yàlla may na la ak wér fàttaliku ne bis dana ñëw yàlla xañ la ak wér xam ne nii yaa ngi am kàttan xamal ne bis dana ñëw yàlla xañ la sa kàttan xëy bis yàlla na la teppit jël la lépp loo mosoon a def lu dul lu baax
lépp loo mosoon wax lu dul lu baax da nga ko rëccu te wolof yi dañoo wax ne rëccu dana fekk jëf fees kon nag képp koo xam ne yaa ngi def lu dul lu baax góorgóorlu delloo sa xel xam ne lu baax rek mooy li am solo lu dul lu baax da nga koy rëcc képp koo xam ne yaa ngi jëf lu dul lu baax bàyyi delloo sa xel te xam ne jëf lu baax rek mooy li am solo lu dul lu baax boo ko jëfee da nga koy rëccu waaw. léegi looy soññi taalibe yi yow leen digal loo leen doon tënkal ci ñetti minutes leen def leen li bàyyi leen lii. waaw taalibe yi li ma leen digal rek mooy digal sëñ bi digal sëñ mooy ndigalu yàlla rek góorgóorlu bu baax ci jàmmu yàlla toppi ndigalal sëriñ Touba topp moytu ay tereem tënku ci ak taalibe tey jëfe ndigal moytu ay tere waaw baat yooyu kese moo ëmb na lépp kon taalibe yëpp maa ngi leen wax nañ dellu si foofu na xam ne loolu la ñu sëñ digal loolu it maa ngi koy feddluwaat ni ñun taalibe yëpp nañ gën a tënku ci loolu rek loolu bu ñu ko defee danañ nekk ci jàmm adduna te it incha allah dana am jàmmi ëllëg waaw loolu daal moom laay dugal mboolem ñëpp rek laa koy dugal bàyyiwuma kenn. looy ñaanal sëñ Abdou Fatah. waaw sëñ Abdou Fatah maa ngi koy ñaan yàlla sunu borom bi bàyyi ko fi bu baax ba yéeneem ji am ci yoonu sëñ Tuubaa wi ak yéeneem ji am kër sëñ Fallu mu motali ko ñu ànd kook moom di ñaanal Cheikh Abou Baraka mi nga xam ne mooy fi nekkal sëñ Fallu di ñaanal ki nga xam ne mooy sëñ Tuubaa ci jamono ji te mate ko sëkk muy Cheikh Mahamadul Muntaxa Mouhamadul Basir Xaadimu Rasuul yàlla sunu borom bi bàyyi ko ba naal yi mu naal yëpp mu àggal ko ba naalaat naal yeneen yoo xam ne dana ko àggal ñu ànd kook moom di la sant na bu baax Cheikh Tektal TV Cheikh Diop di sama xarit di koo xamante ne bii taalibe bi nga waaye nag di ko bëgg Cheikh Mahamadul Fadal maa ngi koy seedeel ñëpp xam na nit ñi jaxasoo nañu yow waaye xamuñ yow fi nga toll sëñ Fall sa benn bi nga am ni sax Cheikh Mahamadul Fadal nga ko duppe loolu moom fedd loolu moom mën naa ci seede kon nag maa ngi lay sant nag bu baax di la xam ne nit ku am colère nga ndax xam ngeen ne temps bi xat na te xam ngeen ne màggal sëñ Tuubaa gi ñi leen yitteewoo bari nañ waaye lu mu xat musul am màggal goo xam te ne ñëw nga sa njëkkewoo fii loolu nag du lenn lu dul fonk colère rek waaye nag yow li ngay wax dëgg la man Tektal TV moom sama télé la waaw kon nag yàlla nag sunu boobu barkeel te jëmale la kanam yaag sa équipe bi nga àndal yëpp waaw maa ngi sant nag téléspectatrices yu Tektal TV ak téléspectatrices yu Tektal TV yëpp dina wax da jërë ngeen jëf. suñu xarit bu njëkk ba Jibril Fall tamit. waaw Sidna Jibril waaw ñu ngi koy rendre hommage bu baax suñu xarit waaw Sidna Jibril Fall suñu xarit ñu ngi koy rendre hommage bu baax nag te di ko fàttaliku moom it di ko ñaanal yàlla su boobu bàyyi ko fi te barkeel ko ci lépp loo xamante ne nekk na fi ndax it ku baax la Sëñ Cheikh maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. mais suñu bis bi nag gëj nañ ci wax de. Sëñ Cheikh ñu ngi koy waajalaat ndax incha allah ren jàpp nañ ko le 18. le 18 waaw 18 ban le 18 novembre. waaw le 18 novembre bi te incha allah dama ne woon bu ñu màggalee danaa la woo nga ñëw ñu waxtaan ci ne comme bañ ko tàmbalee ba tey daanaka at mi jot ñoo koy ànd jamonoy LCS ba tey kon incha allah nii lañ koy fas yéene àndal ak Tektal TV ci wàccaay bi ba àgg ca bu soobee yàlla waaw kon nag bii moom incha allah du rëcc bu soobee yàlla mooy ñaata édition bi mooy 18e édition bi mooy 18e édition bi incha allah kon su ne fàttaliku sëñ Fallou 18e édition waaw waaw kon baax na gërëmal Tektal TV. waaw maa ngi gërëm nag Tektal TV sama télé bopp. baax na sëñ Jili dafa am. jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal TV ñu ñëw ak yéen ci bis bu nammoon bis bu ngeen nammoon suñ bisu bopp seen bisu bopp bis bi ñu doon xaar daaw joxoon nañ ñu ko ñu xaar ko ba ñëpp kontaan far mujjewul sotti mais ren nag ci kattanu yàlla dafa mel ne am na lu xew ñu xool sëñ Jili Fatah Falilou bis bi le 18 novembre luy xew. waaw Sëñ Cheikh maa ngi lay nuyu di nuyu mboolem yéen ñi nga xamante ne bii ñoo abonné wu ci seen bii di Tektal TV góor ak jigéen mag ak ndaw di am mbégte lool comme ni ma koy baaxoo di wax ci télé bi rek ndax ci seen bii ndax seen la boo xam ne bu fekkoonte bi seen yëpp mel nañ ne moom kenn du wax benn seen dara ndax yéen xam ngeen li ngeen di def te li ngeen def yéen a ngi ciy sóoraale mboolem kilifa diine yeeg ñëpp ñu ngi ñuy bàyyi xel. te loolu gis naa ne yéen a ngi koy bàyyi xel seen doxalin yëpp kon nag maa ngi leen encouragé ci loolu bu baax waaw ni nga wax ne bi journée fàttaliku sëñ Fallou bi yàlla dafa dogal Covid bi 2020 lañ ko mujjoon a def janvier 2020 bi lañ ko defoon 2021 bi 2022 bu nekk Covid bi bu soobee yàlla nag ren nag ci 2023 bi ñu fas yéene ñu jàpp ko le 18 novembre waaw 18 ci CICES foire internationale de Dakar ñu fas yéene koo def
maanaam daaw xam nga jàppoon nañ ko sax ci le 18 boobu waaye yàlla dafa dogal ma tukkoon bitim réew amoon contretemps foofu ba tax temps bi may laata ñëw fekk date bi jege na te moom préparation bi xam nga day laaj ñaari weer wala yooyu gën keew looloo waral nag ma ne ñu rapporté ko jàpp ko ren incha allah le 18 novembre bi nga xam ne incha allah ñaan nañ yàlla ñu àgg ca def ko ci nañ ko daan baaxoo di defe ren nag suñ Cheikh muy bis boo xamante ni bii dañ ci rendre hommage nag Cheikh Mamour Mbacke Falilou nga xam ne bis bi dama ne ren officiellement sëñ Abdou Khadir moom sëñ Touba lañ koy tudde waaye di ci nag rendre hommage sëñ Mamour Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadil di ci rendre hommage it waaw di ci rendre hommage it maître Ousmane Seye gis nga ko niñ ko daan àndee mu nekkoon président d'honneur bu fédération Sadikina wa Sadikhaati sëñ Mamour it muy koo xamante ni bis bi biñ ko tàmbalee ba ni ko fi yàlla jëlee mosu koo wuute at mu jot mooy teewal sëñ bi même bu sëñ bi dee teew it moom day ñëw bokk ak moom teew kon nag moo tax ma bëgg ñu sawa yàlla ñu fàttali ko ci bu baax te ñaanal ko ci bu baax ñaanal ci nag mbooleem njabootu sëriñ bi yëpp loolu daal moo doon objectif bis bi ren bu soobee yàlla. kon daal day doon ñaata édition. ren mooy nekk fukkeelu yoon ak juróom-ñett bu soobee yàlla. fukkeelu yoon ak juróom-ñett. muy 18e édition waaw. muy 18e édition waaw. bi mu joon am da doon ñaata boobu. bi mu joon an moo nekkoon 16e édition waaw muy 20 waaye boo xoolee par at lañ koy tër rek maanaam 21 bi 22 bi 23 bi mu nekk 18 bi bu soobee yàlla. kon dafa tombé ak 18 bi. waaw dafa tombé ak 18 ma goog. 18 bi tombé ak 18 novembre ma goog loolu sax seetlu ma ko ci woon. kon daal bis bi yaa ngi ci woo ñëpp. góor ak jigéen mag ak ndaw. kilifa ñu ngi ciy woo ñëpp di la wax ne ñu ngi ciy woo képp koo xam ne daal soppeeku Cheikh Mamadou Fadal nga rek ñu ngi lay woo ca bis bi ndax xam ne moom bis bi na ma leen ko waxoon rek tàmbale ci bis bi tàmbale ci sëriñ bi yem ci sëñ bi waaw man sama bis yëpp noonu la sëñ bi rek la ñuy tàmbalee ci sëñ bi ci lañ koy jeexale bu soobee yàlla. mais ñëpp lay wuy si opposition ak pouvoir yëpp lay wuy si ay ñoom Oumou Kalsoum Ndiaye ak ay ku ne ngi ñëw ndax nitu ñëpp. waaw ndax man day Cheikh laa damaa uuf ñëpp rek ndax damaa jàpp ne au pouvoir sama njaboot lañ opposition bi sama njaboot la kon nag ñoom ñëpp laa uuf ñoom ñëpp laa woo te ñoom ñëpp incha allah laay bokkal bis bi ndax ñoom ñëpp laay jëflante ñoom ñëpp ñoo may seet si kon nag sama bis ñoom ñëpp awma ci man sama bis awma ci xàjj ak seen ku ñëw rek bokk nga ci bis bi. kon daal woo nga président Macky Sall woo nga premier ministre Amadou Ba woo nga Ousmane Sonko woo nga Bougane Gueye Dany woo nga Anta Babacar Ngom woo nga Serigne Sy woo nga képp ku bëgg lu baax daal mu teew. woo naa ñëpp bàyyiwuma kenn. kon le 18 novembre kon ngeen bëgg ngeen bàyyi ko xel képp kuy patriote def ko sa yëfu bopp képp bokk ci pouvoir bi def ko sa yëfu bopp képp kuy tijaan def ko sa yëfu bopp murit def ko sa yëfu bopp laayeen def ko sa yëfu bopp ku dul julit def ko sa yëfu bopp ndax sëñ Fallou ñëpp la kon ku nangoo ignorer bisu sëñ Fallou nag man dinaa la ignorer dinaa la moytu ku nangoo jàpp bisu sëñ Fallou dinaa la jàpp dinaa wax ñu jàpp la. kon le 18 novembre journée fàttaliku sëñ Fallou ca Cissesse amul di xaar ba xam saal ba fees na ma soog a ñëw déedéet 8 heures na la fa fekk bu gën ngaa naaje 9 heures fekk la fa ñu toroxal foofu saytaane mu jóge fa ñu indi alxuraan ak xasida waxtaane fa lu baax ak mag ñu baax ñi nga xam ne lu baax jëm kam 18 novembre journée fàttaliku sëñ Fallou bis bu mat a jàpp na ñëpp ñëw sëñ Assane Fall na nga woo waa Géejawaay ñu ñëw séeréer seeg ñëpp daal nañ ñëw sëñ Jili Fata Falilou kon bàyyul kenn képp kuy pël ak njaago ku bëgg lu baax daal ñu ngi lay xaar 18 novembre bisu journée fàttaliku sëñ Fallou ñëpp ko def seen yëf bopp télé yeeg rajo yeeg yëpp nan teew wax ci lu baax ku fa gi di nga fa fekk lu baax ku fa ñëw yàlla boo ko réccu da nga fa am fa yiw woo fay sàkk bu baax a baax 18 novembre bis bu mag bi date bu mag bi